ju mën a lëmbal de yàlla may na la ko moom papa bul mer doom ju mën a lëmbal yàlla may na la ko loolu moom yàlla dogal na ko papa bul mer bul fëgg sa dënn papa boo meree rek mën ngaa wax goro moom bul mer waxu Sénégal yii du mu yëngal sa xol bul la tax a mer Ndeye Ndiaye du bandi du wagga du kacapan ci dëkk bi la dëkk fi la juddoo fi la yaroo fi la dalee baa fi la féccee fi la tekkee te képp kuy fecc wala ngay yéeg ci géew di lëmbal rek bàyyi nga ko xel Ndeye Ndiaye ci ñun ñii la bokk du bandi fii la bokk Ndeye du dem du bàyyi day continuer di lëmbal papa Ndeye day continuer di lëmbal te bés ni ki tey Ndeye na xam ne am na ay avocat démb ba léegi nag maa ngi réclamé génn Sidi Diop mu ne tekk Sidi dina génn de lu wax ji neex Sidi dina génn def conférence de presse jàkkaarloog askan wi wax leen lan moo xew ci këram gi parce que jaxasoo na trop du mën a lëmbal de